basumo mbere sume kep suko nonko abidje sénégalaise temps yi comme lu ñu wax rek nous sommes en période de guerre kon foog affaire yi gaaw. Pourquoi le général Moussa Fall à Ziguinchor temps yëpp maa ciy wax. Pourquoi le général Moussa Fall à Ziguinchor? Comment un général ak général fi muy jaar wala mun dem diriger ay opération comment et pourquoi et qui doit faire le maintien de l'ordre? Qu'est-ce que le but de maintien de l'ordre d'abord? Pourquoi général Moussa Fall moom en tant que général des forces armées, force supérieure armée même, c'est la gendarmerie, c'est une force militaire en même temps paramilitaire. Donc il s'agit de mettre en place des mesures adaptées pour permettre l'exercice de la liberté des manifestants en assurant la sécurité des personnes et des biens. Loolooy maintien de l'ordre. Par rapport à ñu ma dégg ci télé bi ñu naan Macky Sall pour son honneur ou pour l'honneur de la tenue dafa war a rey jeunes yi c'est archi faux. Nee naa leen mag ñi ku ne neexul da nga cee bokkul. gars yi xam ngeen ne Moussa Fall moment bi moom moo daan tege pression moment bi dañ ko teg pression bu métti. Moussa Fall actuellement c'est lui-même qui est sous pression parce que mission yi mu daan joxe yëpp a am échec. moo tax bii pas moom si boppam lañ teg pression ne ko yow yaay dem Ziguinchor yow sa bopp tu vas descendre sur le terrain diriger les opérations. Maintenant où sont les lieutenants, où sont les commandants de brigade ba ñu war ñëw Moussa Fall ñëw diriger affaire bi gérer ko. kon xam ngeen ne kon Moussa Fall si lu mu nekk kon du dëgg. kon xam ngeen ni Moussa Fall si lu mu nekk nii du dëgg ndax bu doon yeneen gendarme yi ñàkk nañu fayda comme moom bii heure nangu nañ lu mu nangu diriger seen bopp opération yi mais ils ne l'ont pas accepté. jeunes yi bii pas am na kër ay ministres yuñ taal am na kër ay responsable APR yuñ taal mais lan moo tax déggoo leen ñoom ñëpp wax. xam nga newoon naa leen Sonko sera candidat par force tey laa leen di wax lu tax ak ñoom Macky Sall luñ ci fas yéene def. yëg ngeen ne occidentaux yi ak Nations Unies dañu commencé traquer waa APR kër Farba Ngom yi xaalis yu bëri yeeg ministres yi nii seen kër yu bëri yiñ tabax ak ni ñu amee alal ni d'un seul coup gars yi nasaraan si da leen commencé traquer ñoom ñëpp. dëkk bi tàkk na bii pas ban responsable ban ministre ngeen gis ci télé yi ci plateau de télé yi mu ñëw wax yéen posé wu leen équation. te ñu lakk kër Souleymane Ndiaye Koseb lan moo tax waxul. Lat Diop mi doon saaga nday Ousmane Sonko mais Lat Diop taal nañu këram lan moo tax waxul. parce que ñoom seen xaalis bi nii seen compte yi nekk fii tubaab bi dafa yónnee Macky Sall ay avertissement pour ministre yëpp sàcckatu xaraamata Ndiaye yëpp si seen 1000 milliards bi ne woon nañ leen 1000 milliards bi nekkul Sénégal a joxe lépp tubaab bi def si joxe woon accord ak lépp. 1000 milliards bi nag tax na képp koo xam ne takk na si tubaab bi moment yi yónnee na la note pour lan procès bi bénéfice si Sonko da ngeen fàtte ne France yéen tam yor na rapport médical bi France yor na enquête de la gendarmerie bi yéen tam ñoom lu ñu mënti génnee moment bi lu ñu mënti génnee ça sera faux gars yi maa xam ngeen ne Sonko dem procès bi ça n'arrange pas Macky Sall. Macky Sall si boppam bëggul Ousmane Sonko dem ci procès bi pour muy clair boog waa léegi pour wax ji frankulaay Macky Sall bëggul Sonko dem ci procès bi parce que procès bi xam ngeen fu mu jëmam li dal ci Sitor Ndour fa lañ jëm. de ce fait Moussa Fall il est très acculé moment bi gars yi dañ ko xoj complètement gars yi dañ ko xoj. ñeneen ko yaane woon Sonko lii léegi nag yow di nga def sa liggéey wala daanu tam buy am ñoom ñëppay daanu ndoo ma may kenn mënutul protéger kenn parce que 14 morts yi
si enquête générale Tine gars yi Moussa Fall daf si taqrib ku yëgul yëgoo rek te mënuma dugg ci sujet bépp ndax sujet bi ça ne regarde pas le Sénégal sujet ci kaw la ça ne regarde pas le Sénégal moo tax tey ma junj pour lu waral ngeen dégg ministre yëpp ne teg am na ñu wax ne leen Macky Sall dina wéet si xeex bi am na fi muy toll day wéet si parce que ñoom ñëpp gars yi du ma leen nëbb de moment bi bu ay mort amatee TP yi jóg wax ji bëri du ma leen nëbb caaf day xam moo tax gars yi foog ñu xeex de foog ñu pousse état bi ci bout bi au bout Macky Sall foog ñu pousse ko au bout ndax ñoom ndekete Sonko même le 23 bu Sonko ñëwoon taxaw moom si jëmmi boppam kenn du def procès bi dañ koy reporter bu ñëwul la ñuy commencé di kalaj jéem a wut mandat d'amener pour créer coow ñoom Sonko ñëw si projet bi arrangé wu leen te yéen waa Ziguinchor tey boo leen ko assuré suba Sonko foog mu génn wax te dina génn wax suba foog mu génn wax ak gars yi suba wala au plus tard dimanche moo gën muy xaar ba lundi bu xaaree ba lundi dafay trop tard ndax ñi ay saay-saay lañ li ñuy rombandaat ni bés buñ ko defee rek làmbaay day ñaaw ndax xale Casamance ñu bëri daañu dee te li ma leen waxoon Pastef ku yaakaar ne mën nga ko def comme MFDC fexe ba def ko parti régional te muy parti national mouvement des forces démocratiques de la Casamance ndeysaan 1947 mouvement des forces démocratiques de la Casamance ñu ne leen ñooñu dañu jël ay fetal xeex ndeysaan ISEM gars yi ISEM yàgg na ci réew mi ISEM dafa yàgg toroxal nit ñi ISEM a bon ISEM a yées Pa Majmoun Diop xam ngeen ne mois de juin 2000 boobu ñaata at la fekk Ablaye Wade falu Pa Majmoun Diop Ablaye Wade seeti na ko man ndax xamoon na ne Ablaye Wade ñitu système la pourtant yéen Sénégalais yëpp Ablaye Wade da leen naxoon ma naan leen dëmm la ñëpp ne ma garaawul paa bi man leen nañ dem ba génn suñu kër dem sama yoon ndax bañ Ablaye Wade ndax xam ki mu doon xam nga boo nekkee ci biir yëf yi da ngay xam lépp Majmoun Diop Ablaye Wade seeti ko yóbbaale malitu 200 millions paa bi bañ ko recevoir njaboot gee ci jàpp ay sëtama ci jàpp bàpp ko ba Ablaye Wade dugg ak moom si bureau bi ñu toog jàkkaarloo Ablaye Wade génne xaalis bi tàllal ko ne ko su ma sañoon nga ñëw ñu tabax réew mi Majmoun Diop dafa jóg dox ba si bureau am tontu ko de dafa jóg dox ba si buntu bureau bi tëji bureau bi ne ko sors de chez moi ñooñooy am ñuy dignité boobu tey magu Majmoun Diop magu payaay yooyu tey doon xeex fexe ba ñu bonal Majmoun Diop koo wax mu naan la julliteem des na ak liiwam des na ndax lan il était réservé parce que dafa mujjee xam ne Sénégal soo waxee mu ne la non Sénégal soit c'est un peuple qui n'a pas compris soit c'est un peuple hypocrite c'est simple pas Majmoun Diop moom fu yomb la ko jàppoon soit nous sommes un peuple qui n'a pas compris soit nous sommes un peuple hypocrite mais tey feeñ na bi xale yu màggee tey xam nga xale yu bëri xamuñu tey Majmoun Diop démb dem ko tudd moo tax paa yu bëri feeñ ndekete paa yu bëri feeñ ne ma li nga wax tey xamoo ko parce que idée Pastef mooy PA yi Pastef mooy PA yi kenn mun si dara Pastef mooy PA yi dem leen xool idéologie PA yi ngeen xool idéologie Pastef xam nga fu ñu wutee les armes Paa Bële il avait compris que ne révolution moo mun changer Sénégal nay leer révolution Majmoun Diop il avait compris que révolution moo mun changer Sénégal du temps de Modibo Keïta ñoom ñu dem Mali am ay armes devant Che Guevara Pa Ablaye Bathily génnal defal booyi ay soutenance maa nga bind nga dem livre révéler secret yi yëpp ndax yëpp tonton Amath Dansokho moo ma ko waxoon ak Pa Majmoun Diop il m'a révélé trop de secrets dama yàgg fréquenté mag ñi dama doon toog ci peggu nag mag ñi laaj leen ñi ma xam ataaya amul mag bu ma tegalul ataaya moo tax xale bu ma fi bëgg a yëpp saay man la régleel sa baay maa ko doon jox foofu laa doon waxee. combat bi toll na foo xam ku leen bëgg ne Pastef affaire Joola la xam nga tey lu ma benn policier wax nga ne ma grand ma ne ko waaw mu ne ma depuis dem xam nga yow yaa ngi naan combat ma ne ko waaw mu ne ma gis nga booy bu ci takkati bracelet dañuy def noonu ndeyam ma ree après si ngoon si benn booy message bi ne ma grand depuis suba gaa yaa ngi jàpp di rafal man leen ah gaa yaa ngi jàpp ramasse bu tar moo am Dakar
ndax le 23 bii dama leen nëbb dañu fas yéene def njombe moo tax ñu commencé leen ramasse lii moo tax temps yëpp boo leen fagee dañu bëgg a taal Sénégal da ngeen di nax seen bopp seen indépendance ak seen liberté seen démocratie li ñu leen bëgg a jox moo tax ñu ne leen xeex leen am seen indépendance bopp xeex leen pour yeneen détenus yi génn boo leen yaakaaree ne sëriñ si li ñuy def ni ñëw waxtaan lu joué saa bu ñu jekkoo Macky Sall la sëriñ si di jóg wax gis nga Sénégal moo dépassé ay dëkku na sëriñ si génn wax le pouvoir temporel et le spirituel mën nañu ànd mais waruñu ànd si ay intérêt ku nekk di sàmm sa intérêt comme li xew léegi sëñ Bamba mooy Mbàkke certes mais ndax Cheikh Bara Dolly tey taxawee ne tey jikko Mbàkke ay waleen pourtant janvier bële bi may yuuxu patriotes yi luñ ma fi saagul nday amul da nga yàq combat bi ma ne leen Cheikh Bara doomu xaraam la waa ji kii Sonko warta mën a ànd ak moom dem di campagne Cheikh Bara parce que Amadou Ba moo ko financé yéen tam depuis kañ maa leen koy répété yéen tam patriote campagne man moo taxoon ma ne leen man législative yi man je ne vote pas voté wu ma ndax man du ma ko def man j'ai pas de sentiment législative yi voté wu ma moo tax assemblée est-ce que dégg ngeen ma wax ci bi ñuy xeex ak lépp sama du ma ci wax voté wu ma j'ai pas voté parce que dama xamoon li ñu rumandaat ci suuf Ousmane Sonko mais Sonko Pastef ñi ko wër ku wax ñu yaakaar ne da nga wut si dara moo tax nag ma wax ba won leen sama vraie identité ne leen MFDC laa bokk mu leer leen ne ëllëg du ma bokk seen leen ngeen falu ñàkk falu bugguma saa waay xale yi lay défendre xale yi ñoo gëm projet bi encore une fois xale yi ñooy dund projet bi man boo leen yaakaar ne Ousmane Sonko lay défendre wala Sonko lay gis nii da ngeen di nax seen bopp gars yi xale yee ma ñor xale yi amour bi ñu porté envers le monsieur xale yi gëm-gëm bi yaqin gi ñu porté envers le monsieur gëm ne am yaqiinu ne Ousmane Sonko dina développer dëkk bi mais gars yi buñ tas yaakaaru xale yi buñ tas yaakaaru jeunesse bi gis nga billahi man Moussa Fall boo yaakaar ne tey tiire nga tey Sonko bal solal ma weddee essayé leen ko xool gis nga jour bi ngeen ko tiiree bal si ngeen yee barbari yéen boo xam ne di ngeen ko bëgg a fay mu tëleen si ngeen yee sauvagerie maléfique boo xam ne di ngeen ko bëgg a fay mu tëleen Moussa Fall ordre bi ñu la jox leer na Sonko bu mu ñëw Dakar lañ la wax ordre Moussa Fall juge yi li ñuy pare xam nañ ko bu Sonko ñëwul nii Dakar pour lan président tribunal jël procès bi ne moo koy gérer xam nañ lépp mais xale yi duñ leen waxagum lépp procès bi juge yi ko jëloon yëpp moment bi génne nañ leen président bay ñëw gérer pression bee kawe baaxum yow moom sa avertissement moom dinaa ko liiral xale yi yow moom li la tubaab bi kañ ak plainte ñoom Tony Silva yi nekk Europe di la xaar yow ndekete yow moom yaa gën a tànk ñëpp yow moom ndekete vrai lâche nga yow maa xalaa ay góor jigéen nga ndeysaan père baaxum munoo ci dara da nga si yàgg man parce que man ay 2004 tournée ba bi nga ma ne bàkkaaragoo bu la sa morom góor jiitalee maa nga jiitoo sa morom góor si ngay bàkkaar kon xam nga ne yow père baaxum di tey nga nekk dunk pour Madiambal Diagne ñëpp fokk journaliste non greffier la woon mais dogoon trafiqué comme procès bu ñu la tëjee 6 mois mën na ci def 60 jours ñëw trafiqué gis say parents gagné 4 millions pour nga génn. palais de justice loolu lañ jàppee Madiambal Diagne 1997 dañ ko radié ci corps de la justice Madiambal Diagne il a été radié ci corps de la justice mais comme li mu jot a liggéey en tant que greffier xamoon na système nu muy doxee mu créé presse am pour di chantage commencé xoj ay Abdou Diouf commencé xoj fexe ba dugg ci biir système bi il s'est imposé moo tax tey lu xaraam lu fen xam nga keroog émission bi xam nga pour lan nangu ma si woon wax jour boobu ma ñëw rek romb ba ma si Madiambal Diagne ba si ngoon si ñoom ñu ngi wax seen biir naan Sonko mu ngi bois sacré Sonko mu ngi bois sacré émission bi keroog looloo ko waraloon de émission Madiambal Diagne bi pour dem na leen Sonko nekkul Ziguinchor mu ngi bois sacré politiciens yëpp dem nañu gisuñu ko moo waraloon keroog émission boobu moo tax gars yi gis nga TFM ay noq yu metti war na leen TFM seenu vrai dooméram la ay noq yu metti war na leen yéen vous êtes de vrais imbéciles Madiambal il était venu pour vous dire que Sonko nekkul Casamance il était venu pour vous dire que Sonko nekkul Casamance ma waxaat léegi beneen wax
yéen ñi naan ay Serigne Mountakha dafa ñëw pour sauver Sonko il n'a sauvé personne sauvéwul kenn xeex bii nii du xeexu ay Serigne encore une fois Casamance kenn du dugg kër Ousmane Sonko Casamance am ay affaire chrétien la o musulman la mouride la tijaan la amu fa Casamance ñun on connaît pas ça kon tey ñu wan leen tey visite ne leen ñii tey dem nañu gis Ousmane Sonko man tey yéen jeunes yi tey ma wax leen dara dinañ leen waxaat ne leen Ousmane Sonko déggalul kër Serigne si moo tey décroché wul kenn depuis lundi décroché wul kenn amul luñ ko yekkul amul luñ ma waxul si suuf mais maa dul vidéo yenn nii ndax ñi ma ko wax ay soi-disant kilifa lañ mais il ne va décrocher personne Sonko ne va pas négocier gars yi mag ñi mënuñu toog fii Sénégal saa bu ñàngee dañuy lekk ba suur kër naan leen yéen xale yi non na Serigne si intervenir na Serigne si ñu ngi tëj plus de 500 xale benn Serigne waxul benn mbër waxul benn artiste ngaangu ko nañ ñu may jàmm Sénégal foog ñu waxante dëgg il est encore temps ñu waxante dëgg xoolante ci bët day leer foog ñu xoolante ci bët sama bët ci ndaw yi foog ñu waxante dëgg mënuñu Sénégal ñu tëj 500 xale rey fi François Mancabou rey fi Fulbert rey fi Didier Badji rey fi xale bu am 15 ans nii rey fi booy bu sant Keita ba maamam toog di wax kenn waxul tey ñu bëgg ne non Serigne si tey dañuy wax ndaxte lan Ousmane Sonko dafa bañ dem procès demul da koy neex moom kese lay neex mu dem. waa léegi yéen ñu rey ñu tëj si kaso bi Macky Sall ba tey jàppante na 121 jeunes yéen artistes yi wax leen ci yéen mbër yi wax leen ci yéen sportifs yi wax leen ci yéen ñi influenceurs yi parlez yéen jeunes yi c'est dommage que nag yéen a ñàkk fayda artiste bu organisé lamb ju organisé ngeen xuutar yi dem yuuxool leen te ñoom lâches qu'ils sont yéen jeunesse bi boo leen soxlaa vous ne voyez personne autour de vous mbër yëpp a encaissé xaalis war leen moo tax Dakar ne teg moo tax yéen jeunesse su Dakar yéen laay waxal li ministre bi doon wax ne 2021 lamb ji ñu organisé wul woon moo tax violence am moment bi du ma leen nëbb de wax jooju xoola commencé na toog mu ngi ci panel yi ñu naan waxoon nañ leen ko bu ñu maîtriser mbër yi dëkk bi rek la c'est honteux kon ça veut dire que yéen ñëpp da ngeen ñàkk xel comme mbër yi ça veut dire que yéen ñëpp da ngeen am problème mu cancre comme les mbër bu njëkk mbër la ak murit la gàcce la woon ci waajur yi léegi mbër la ak murit la ndam la ci waajur yi kon yéen jeunesse yi doo leen ay mbër les mbër de la démocratie pas des mbër des imbéciles pas des mbër des multinationales pas des mbër des dealers pas des mbër des trafiquants de drogue pas des mbër des narcotrafiquants soyez des lutteurs de braves lutteurs yéen la jeunesse bu leen kenn ruux hymne de la paix on n'en a pas besoin depuis daaw ñu ngi 2021 ñu ngi rey xale yi kenn waxul y a combien de morts 24 morts dossier Adji Sarr mais kan moo ci génn way ko kan moo ci génn wax bi heure 2009 fekkul artistes yëpp génn di saaga Ablaye Wade rappeurs yëpp génn di saaga Ablaye Wade presse bépp génn di saaga Ablaye Wade tey kan moo ci wax bu dul ñun internet waaye yow Sénégal dañu ñeme jouer hypocrisie c'est non rafetul Macky Sall demul fenn xoola nay leer Macky demul fenn yéen la jeunesse bu leen kenn tayam ci ay affaire xel quoi ñëw xel fii yéen jeunesse bi yéen amu leen paltu amu leen place amu leen xëy warga pour cayen sax problème la mënu leen dem ba am 45 ans 50 ans seen waajur yi yor leen mënta nekk fi muy neex na fa ba noppi yéen rayante leen mu neex seen côté man loolu laa gëm man gëw ma la yéen leneen sama adduna laaj leen ni ma xam man dama am gëm-gëm yàqin laay dund gars yi gëm leen seen bopp yéen Sénégal dañ ma yónnee ay vidéo yu ma merloo ay magum jëmm dañuy toog bëgg Macky Sall dem Sonko dem Macky demul point Sonko mooy dem Macky demul point Youssou Ndour on n'a pas besoin de lui tous les artistes là on n'a plus besoin d'eux c'est trop tard on a déjà nos morts on a déjà nos martyrs yéen xale Casamance créé leen benn in way boo xam ne même sur le terrain dans les combats woy boobu la ñuy woy ngir yàlla ngir jëmmi Serigne Touba créé leen ma in bu diis gan femmes yooyu lu ñuy woy fexe leen ba yéen ñëpp créé tout le Sénégal vous chantez ça sur le terrain du combat ngeen am seen yëfu bopp yéen
votre propre identité votre propre devise c'est le vert jaune rouge tey bi ngeen ko génnee tey Casamance laa ne enfin maintenant nag je peux me démarquer man ma génnee sama drapeau vert blanc rouge man mooy sama drapeau étoile verte yéen vert jaune rouge mooy seen drapeau je vous respecte là-dessus bi ngeen ko sampee Casamance man la jeunesse la respecté malgré maa ngi ak sama philosophie mais moment bi dañ nekk ci combat boo xam ne ñun ñëpp suñuy as de guerre dañ koy enterrer par force parti bu ñu mënti nekk on va tout enterrer ñëw jàkkaarloo Macky Sall mii génnee fi système impérialiste bi génnee fi système néocolon de merde bi waaye ku dugg ci système bi lekk ba géex ne xale yi yaru leen régler leen la discipline on s'en fout de cette discipline na mag ñi yaru ba pare na mag ñi bàyyi sàcc bi na mag ñi bàyyi dund intérêt bi na mag ñi bàyyi dóor gu bëri bi te xalaat ndaw ñi ma may ndaw yi la ñu war a xalaat gars yi foog ñu bàyyi suñuy intérêt xalaat xale yi bon c'est les jeunes qui m'intéressent c'est les enfants qui m'intéressent booy yéen a ma intéressé loo leen def loolu la loo leen di waaj a def loolu la pour man Sonko ngeen gëm moom la ñuy fali par force Moussa Fall dina def tout mais Sonko day wax ñun tey su guddi on va assurer à Ziguinchor ba xam kan moo fay song te ba pare nag félicitation jeunesse Sénégal de gars yi tey ma waxati ba Mali am na jeunes yu jóge Mali ñu ngi Ziguinchor Dakar mention spéciale gars yi li ma leen di wax yëpp am na koo xam ne mënu leen wax ba duma wax si moom muy buur géwal pass yi ma joxe tey buur géwal 13e fii moom moo dajale biir 13e arrondissement yëpp woo ma grand kaay gaaw ma ñëw foog na lu nekk la ana ria bi ana kayitu ria bi moo ma ko jox tey ma envoyé ko direct booy yi paas kayitu ria baa ngi buur géwal bii mooy 6e kayit xaw ma 7e kayit 100 euros transport boo yaa ngi dugg Ziguinchor en masse moment bi man lii laa gëm ci patriotisme te pourtant moom daf may xool commencement daf ma daan xool ragal ma soo waxee bu fag ma MFDC mais dafa jékki-jékki song ma ne ma bàyyi mer bi saaga yi nii ñaari fan yi li ma doon saaga yëpp moo ma woowaat réglé ma loolooy rôlu géwal chaque jour ma ne leen loolooy rôlu géwal gars yi foog dëkk bi changé ay genre Ablaye Mbaye Péex géwalu intérêt déedéet foog ñu am géwal yoo xam ne dañuy mel comme magu géwal yi di la wax dëgg ay porte parole yoo xam dañ lay ñeme wax dëgg porte parole yoo xam kenn du leen fay dañ lay ñeme wax dëgg Sonko dernier wax bu may wax yéen jeunesse bi mooy Sonko dina génn def déclaration duma ci avancé parce que mu ngi wax ñaari proposition yëpp bu ko neexee dem procès bu ko neexee du dem procès te kenn mun si dara ndax ñun Ziguinchor kenn du ko fa jëlee mais bu demul procès tam mën nañ ko juger ci ginnaawam tëjee ko biir Ziguinchor ce qui fait que du mën déplacé wu dem Dakar yooyu yëpp ay calcul la bu ko neexee tam des Ziguinchor kenn du ko fa jëlee ñu dem procès duñ ci mën dara te duñu tere day nekk candidat par force parce que personne ne va déposer sans sa candidature te yéen tam jeunes yi ma ñaan leen dara maa ngi dégg yéen ñoom naan Macky Sall le conseil constitutionnel moo ko war a accepter candidature kon yéen ñun Sénégal ñun yéen nar ngeen ñàkk fayda yéen ba seetaan waa APR dem déposer turu Macky Sall le conseil constitutionnel cocktail molotov fi nag waxtu boobooy seen liggéey oto bi koy dem déposer sax na boy d'abord oto bi koy déposer di ña boy d'abord ñu ne appel au meurtre la ñuy def ñoom lan la ñuy def ni ñoom ñu ne les forces de l'ordre là doivent sortir les armes Bour Gueweul waxal xam nga danga ma naan da ngay woo xale yi woowu ma leen fitna Macky Sall moo woote fitna léegi dañ koy répondre par la barbarie moment bi il faut répondre par la barbarie gars yi cocktail molotov yi ça règle beaucoup de choses te wax naa leen ko waxaat ki dossier bi ñu mën yónnee gars yi demande d'explication bi ñu dóor Macky Sall depuis affaire 1000 milliards bi ba tey tontuwul ba ñoom ñëpp ñu yónnee leen seeni avertissement ay Mame Mbaye Niang ak ñëpp a yore ay lettre d'avertissement moment bi ñoom ñëpp pour 1000 milliards yi moom foog ñu génnee compte yi Moussa Fall objectif bi mooy Sonko warul wax mooy Sonko warul ñëw taxaw procès Moussa Fall loolu objectif bi nii je ne vous le cache pas Macky Sall procès bi xalaatu ko arrangé wu ko
ndekete dañ ko organiser nii rek pour mu maléfique mais procès bi xalaatu ko arrangé wu ko te boo leen ma weddee bés bu ñu demoon tey ci procès bi ba wax lu ñu warul wax sama gars yi ngeen gis beneen Ousmane Sonko gars yi xamu leen kuy Sonko te mënatuma dugg ci yenn xamu leen ko bés bu ñu duggoon ci procès bi même mu toog Ziguinchor ñu wax si procès bi lu ñu warul wax si ngeen di gis yéen beneen révolution Sénégal si ngeen di xam ne la révolution va démarrer te moment bi jërëjëf xale Sénégal ni mu leen koy waxee rek vous vous déplacez partout mais Sonko jar na ko Sonko jar na ko il vaut le coup rayante leen le maximum mais suba nag ngir yàlla rek Sonko su waxee décision bu mënti jël loolu la nañ ko ci jàppale quel que soit le prix à payer pour Pape Djibril nii nag wax li mu wax si joolaa yi ne Dakar ak fépp ay joolaa ñoo ko ne xaw ma lan gars yi Pape Djibril man de heure alhamdulilahi rabbil alamin bi muy wax TFM nee naa leen c'est un faux type gars yi na ma loo joteex moom faalew ma leen mu génnaat ñëw di politique mën leen c'est un faux type di saaga ngeen na ma Macky Sall laay liggéeyal te man Pape Djibril Fall man daf ma leer ne man mag Marème Faye Sall mooy marrainam ci politique Youssou Ndour mooy parrain am kon xam nga ne man Pape Djibril Fall man su ma ko bëggee wekki dem koy wekki bu yàgg dem ko mos a wekki moox ñoom Cheikh Bara laa wax te ñoom Cheikh Bara nag déggagu leen dara de ay waxtaan ñu sekk ak Sonko sa xoola dinañ toog ci plateau exposé ko man rek li may yëg si waxtaan dama koy yëg bay ree mais nag démb sama vidéo Ndeye Khady Ndiaye bi yëngalaat na dëkk bi de gars yi wax naa leen ko de vidéo Ndeye Khady Ndiaye yi ma leen wax ne leen Sweet Beauté dafa amoon caméra kenn du wax lépp l'essentiel daal félicitations la jeunesse sénégalaise félicitations les patriotes de Paris Vitry ak ñoom ñëpp ndax buur géewal tey def na tour même bu dee gars yi laa wax si mbedd bi la ñuy dund ci mbedd bi par 1,50 € la ñuy cotiser ba mu mat 100 €. gars yi ça veut dire que ñun Ousmane Sonko moo ñu réunir autour de quelque chose kon Ousmane Sonko boobu ñun ne ñu teg suñu ñàkk juboo suñu ñàkk philosophie suñu ñàkk yëpp nañ ko teg ba falal xale yi Ousmane Sonko bu ñu paree nag ku nekk demaat sa parti bu neexee suñu borom la jeunesse tenez le coup ça va être extrêmement dur kenn du leen ne lii dañuy dem ci combat bi le jour du combat là va arriver par force le jour du combat là c'est inévitable ku leen ne Serigne dafa dem pour négocier Macky Sall Ousmane Sonko Serigne yi dañuy dem ci Sonko pour ne ko bur présenter sa candidature Macky Sall du présenter candidature am ndax dëkk bi am jàmm te Macky Sall moo dul présenter candidature am Sonko day présenter candidature am point final noonu la fay demee kenn mun si lenn loolu moom amul négocier wala élection du am militaires yi jël réew mi ñu dem 2026 jéem a régulariser suñu dëkk parce que ministres yi xoj nañ leen ba pare amu leen chance dossier boobu nag maa ngi déglu ministres yi ak tey lu ñuy wax si ay jàkkaarloog yooyu am na lu ñuy wax rek ma andi liste ñu avertir Sénégal pour lan dëkk bi ne teg ñu lakk kër Lat Diop waxul kër Souleymane Sapko yow yaa ne woon da ngay rey Sonko nee naa la yow sa kër yow gu doom laa koy def yow moom maa la ko promettre yow Souleymane Sapko Doudou Ka dernier avertissement laa lay jox nervi yooyu bu dul woon li leen yamb yi freiné xam naa fi nga leen freiné ak yëpp Doudou Ka dernier avertissement laa lay jox bu benn nervi duggee Ziguinchor sa waa kër sax ma def leen doom je t'avertis nag xam nga bu baax fi may waxee xam nga ay fetal lañ yor loolu moom yéen la jeunesse l'affaire de Doudou Ka là ça ne vous regarde pas parce que ces nervis sont armés ça ne vous regarde pas bés bu fa ay nervis am ñëwee taal on va les neutraliser sans problème on va les neutraliser sans arme on va les neutraliser je veux la vérité Doudou Ka je t'avertis Ablaye Baldé yow tam je t'avertis yëg naa li ngeen def yëpp booy yi ngeen dugal yëpp Ziguinchor pour avant le 23 ngeen dem confrontation yëg naa lépp maa ngi seen wet nag maa leen di déglu boo leen ñemee rek def leen xam nga yaa ngeen biir Ziguinchor def leen ku ñemee na nga tàccu def leen di leen ñaan catholique jullit
ñëpp li ma sama benn pa Maraan ñaan sànq nee na ma bu ñu mënee woor lundi pour xaw ma luñ Sonko ma ne ko man personnellement man wóoruma léegi message am bi transmettre naa ko mais man personnellement wóoruma quoi parce que man combattant laa man su may dem guerre xare albadr rek yooyu man combattant laa ma may si guerre laa nekk ay jàpp ak julleeg yëpp c'est bien beau mais man nekkuma ci combat laa nekk moment bii ndax gis ngeen mënoo dund si mbedd bi tout est besoin tu le fais door ngay am jàpp ak ay am julli mënul nekk disons-nous la vérité voilà man maa ngi ci combat bi combattant laa ndax Baye Fall laa kon yéen nag la jeunesse maintenez la cadence Ziguinchor restez éveillé tant que Sonko deful discours restez éveillé bu defee discours ba pare restez éveillé ndax le 23 gars yi bëgguñu Sonko dem procès ce qui fait que ils vont l'attaquer chez lui pour foutre la merde tas Casamance mooy seen objectif te bii pas ils ne vont pas passer parce que le message est déjà passé l'armée est déjà en alerte maximale bu benn policier deewee par balle Moussa Fall yëg naa avertissement yëpp téléphone menace yi ñu lay def yëpp yëg naa ko Père Moussa amoo sens assis yi sax jeex na ndax bloqué naa yoonu assis yi ñuy tux lépp laa kepp ne woon naa leen lu ñaaw ngeen ma def dam leen di fayee lu ñaaw